شكر لرب كريم كان شكارا وارتجي منه في الدارين بكارا رب أعوذ بك من همذات الشياطين وأعوذ بك رب أن يعذرون بسم الله الرحمن الرحيم شكر رافع شكر لرب كريم كان شكارا وارتجي منه في الدارين بكارا شكري لرب كريم كان شكارا وارتجي منه في دارين بكارا كتبت شكرا له ما قد رجوت به كوني سعيدا وشكارا وجعت وجهي في صار النبي سندي للأكرم الرافع الوهاب شكارا وجعت وجهي في صار النبي سندي للأكرم الرافع الوهاب شكارا yoo xam ne bu ca waay jaar àgg ci sëriñ bi waaye buntu bii ngeen am tawféexi jaar day kenn amul sikki sàkk ci nekk sëriñ bi la jëm kon boog sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant leen nee na mooy sant boppam sant leen ñaar yoon cant gi boo jàllee tam mooy sant liggéey bi ngeen di liggéey di ko ci fasal te muy liggéey bu yaakaaru loolu te mi ngi leen di sant bu baax di ñaan yàlla nag cant googu ngërëm yooyu bañ gi dakk ba faw di jóge ci sëñ bi di wàcc ci seen kaw su boobaa nag léegi su boobaa ngërëm rek ngeen di am ngërëm nag ku ko am mooy xaalis ci sa poos rek xaalis bu doy ci sa poos soo génnee loo bëgg jënd loo bëgg di nga ko am yàlla leen ko yàlla defal nee na te di ci am yaakaar bu baax leen ngi di sant bu baax a baax a baax a baax di leen gërëm bu baax على النبي صل بتسيم بالكرماء وارفع وسلي بعد الرفيع بكارا يا من له البحور والنار يا الله يا واحد يا خار عجزني البحور والنار فرسلي فلم تزل قحار يا من له شكر لرب كريم كان شكارا وارتجي منه في الدارين بكارا